ñi ngi sant bu baax sunu boroom subhanahu wa taala buur bu màgg bu rëy bi, buur bi nga xam ne moo wéetoo des fi te leneen lu dul moom dogal na ca loola ak dañ akuk jeex. ñu ngi koy sant subhanahu wa taala cant gi yàlla ci jëmmam ja, cant gi yàlla ci kilifteefam gu màgg gi, muy koo xam ne luñ ko tagg du doy, luñ ko tagg dañu mujj yem si rek ci moom ni mu tagge boppam. moo bind mbindeef yépp melal leen ni ñu mel, bind kawnu bi def ko ni mu ko def ko muy kaawteef ci kaawteefam yu rëy yi, te def googu mu ko def muy kaawteef yu mag yi tegtal la ci melokaanam yu kawe yi mu am moom subhanahu wa taala. ñu ngi koy sant cant bu wér di julli ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne ndawama ab jaamama, mu def ko it muy yërmaane joo xam ne daf ñu ko may ñun, yërmaane joo xam ne dafa ñëw ngir wan ñu yoon, ngir jubal ñu, ngir baaxal ñu, muy xéewal goo xam ne daf ñu ko defal ñun ñi bokk ñi mu jaboote, def ko muy lamp bu leer boo xam ne moom lañuy niite ngir xam yoon wi ñuy teg suñu tànk. mu yónni ko nag ci coobareem, def ko muy bégal ñi nangoo topp ndigal, def ko muy kuy xupp ñi nangoo ñi wàcc yoon, def ko muy wootekat jëme ci yàlla subhanahu wa taala. sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashaabi. li naa loolu mbokki jullit yi ñu ngi ndokkeel suñu bopp tey ndokkeel ñëpp ci weeru mag wi dugg muy weeru rajab. ñaan yàlla suñu borom yàlla ñu ko jeexal ci jàmm te fekkewaat ko ay at yu bare bare, te li ci nekk ci yiw ñu mën koo sàkku, mën caa jot, mën koo jariñoo ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. te lu ñu fekkee ci bàkkaar it yàlla nañu ko yàlla jéggal, yàlla def muy suñu tàmbalikaayu jëf lu baax bu fekkee daawuñu ko def, bu fekkee daanañu ko def nag muy suñu yokkute jëf yu baax, te suñu borom boole ñu lépp nangul. ñu dénk suñu bopp rek tey dénk ñëpp ñu maase ragal yàlla bu ñu wéetee ak bu ñu wetlikoo, guddeeg bëccëg gi ñu bàyyi xel yàlla ci lu ñuy wax mbaa ñu lu ñuy def. suñu borom moomu mat a ragal moo wax nañu yéen ñi gëm na ngeen ragal yàlla tey seet li ngeen def mën nar leen a xaari ëllëg, tey seet li ngeen di def mën nar leen a xaari ëllëg. ndax lu waay def bu dee lu baax la am na fu muy dem toog fa di ko xaar, bu dee ab safaan la it am na fu muy dem toog fa di ko xaar. kon ku ciy defati da ngay seet li ngay nar def mu nar laa xaari lu mu nar a doon. ñu maase ragal yàlla kon. bi loolu lu mbokki jullit yi soob na yàlla ci ni mu sàkke mbir yi ak ni mu ko tërale muy tëralin wu jub wu jaar yoon, soob na ko ca mu def guddi ak bëccëg yi ñuy rommantee dem ak a ñëw, weereek at yi di jeex ak a tàmbalee ak a fekkentewaat. loolu nag ñu ko teg ci jant bi ak weer wi ni ñuy wuutantee di dem ak ñëw. moo ko wax moom suñu borom ci alxuraan karim ne moom moo def guddi ak bëccëg ñuy ñaari kaawteef, bu toogee ba mu neex ko mu far kaawteefu guddi indi kaawteefu bëccëg. xam ne ñu nekk ci guddi ba mu yàgg ñu nekk ci bëccëg ngir lan? ngir ñu mën caa sàkkoo ci kenn ku ne ci ñoom ñaar nga ne li nga xam ne moom moo ko moom subhaanahu wa taala, ngir ñu mën cee xam limu at yi, mën cee xam limu bis yi, mën cee xam limu weer yi, nga xam ne loolu lépp ci jëfam ju xarañ ji la ko defee. mu tekkee wa kullu shay'in fassalnaahu tafsiila, leen lu nekk defe na ko nam ko war a defee, faram-fàccee ko nam ko war a faram-fàccee, leen ne doon lam doon tudd ko nuru ko. mbokk yi bokk na ci kawteef yàlla yi mu def nga xam ne dafa aju ci jamono, mooy mu def at mi bu ñu waxee at mi nag atum gàddaay gi lañ ci jublu, mu def ko fukki weer ak ñaar, def ko xisaaban daqiqan, takk bu takku boo xam ne dara lenn jumte nekku ci. waaye ci biir fukki weer ak ñaar yooyu it mu tànn ca ñeent def ko ay weer yoo xam ne dañ leen a wormaal. moo ko wax subhanahu wa taala ne inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal arda minha 4 xurum dalika diinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. suñu borom nee na li mu weeri daal
limu weer yi fukki la ak ñaar ci ni ko yàlla dogale loolu nag moo ko def keroog ba mu bindee asamaan ak suuf la ko dogale woon noonu mu am ci fukki weer ak ñaar yoo xam ne ñeent yoo xam ne suñu borom daf leen tànn wormaal leen moo tekkee lu am solo nag ne bu leen dikk waaye bu dikkee bu leen ci tooñ seen bopp ba di ci def lu leen ci war a def mbokk jullit yi ñeenti weer yooyu nag muy al ashhurul xurum ni ko sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy as-saadiqul masduuqu xibaare ñeent la da ca am ñett yoo xam ne dañoo toftaloo muy sol qicda mooy weeru diggu tabaski ak weeru tabaski ci boppam weeru diggu korite maanaam bi nekk ci diggante korite di topp ci korite weeru korite ak weeru tabaski ak weeru tamxarit ñett yooyu ay weer la yoo xam ne suñu borom dafay ne wormaal waaye nag weer wii ñu nekk muy weeru rajab di weeru ndeyi koor moom daf koo ber ñett yee ñoo taxaloo wii beru kon ñeenti weer yooyu ñëpp dañ ko war a xam ne waxtu wu ne ab jullit dafa war di góorgóorlu ci def lu baax ak góorgóorlu ci moytu ab safaan waaye weer yooyu bu jotee ak góorgóorlu war na koo yokk ak moytandikoom it war na koo yokk ndax falaa tazlimu fiihinna anfusakum suñu borom wax rek waaye weer yooyu bu dikkee bu leen ci tooñ seen bopp bari ci def li ngeen ci war def kon ñu ngi ñaan suñu borom di wax allahumma barik lana fi rajabin wa shahbana wa ballighna ramadan mbokki jullit yi weeru rajab wi ñu nekk muy weeru ndeyu koor wi ñu nekk dafa bokk ci weer yooyu ma wax kon weer yàlla yi nga xam ne yàlla moo leen tànnal boppam bu yàgg ba tey bu yàgg la woon ba lislaam sax ñëwagul aljaahiliyatu ñoom dañ koo fonkoon fonk ba lislaam ñëwee it dindiwuñ fonkeel googu dem nañ ba di ko askane la sax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax rajabu mudar bi nga xam ne mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom demoon ba askane ko ndax lan ñoom ñoo doonoon wala bokkoon nañ ci giir yi gën a mag ci arab waaye yi ci gën a bàyyi xel weeru rajab wi daal ko màggal bu lislaam ñëwee it màggal googu mu saxal ko waaye jaare la ko ci làmmiñu sayyidina muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ñemee ci téere bi ñuy wax fadailul awqaat bu ñuy wax abi bakr al bayhaqi moo ko defar ma ngi ciy nettali di wax ne jëlee nañ ci sayyidina abdullah ibn abbas radiallahu anhuma ci bi muy firi wax yàlla ji aaya bi ma wax léegi inna iddata shuhur yi mu wax ne falaa tazlimu fiihinna anfusakum bu leen ci tooñ seen bopp mu ne ci weer yëpp la tax waaye nag weer yi dañ ko cee jagleel dafa ci amuk jagle ñeenti weer yi ma tudd ci amuk jagle suñu borom moo leen warmal moo màggal seen warma moo def ca bàkkaar ba nga koy def ci weer yi moo gën a rëy bàkkaar yi ngay def ci weer yi ci des donte ñoo bokk lu ñu doon waaye def ci lu baax it pay ga mooy ëpp ci lay ëpp ci yeneen weer yi donte ñoo ñoo bokk lu ñu doon jëf yi ku ñu wax Bayhaqi rahimahullahu dafa wax ne ahlul jaahiliya moom daanañ màggal al ashhurul xurum waaye nag weeru rajab lañ gënoon a ëppoon lu ñuy màggal nga xam ne daawuñ ca xeex bu weeru ñëwee bu leen fekkee ci am xare sax dañuy weer ngànnaay yi ba weer yi jeex allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa ballighna ramadan kon mbokki jullit yi nga xam ne baaxoo nañoo màggal li yàlla màggal lu ñuy wax ummatu ta'zimi sha'air xeet yi nga xam ne baaxoo nañoo màggal li yàlla màggal ñu ngi leen di fàttali ne weeru rajab yi ñu nekk day am na lu mu wuuteeg weer ci des weeru la woo xam ne dañuy wax ne mooy weeru wut jiw weeru wut jiw tànn ko defar ko denc ko mooy weeru ñu nekk waaye ku ñuy wax Cheikh Aboubacar al Warraq moom dafa wax ne weeru rajab mooy weeru mbay mooy weeru ji weeru Shaaban mooy weeru suuxat njimi weeru Ramadan mooy weeru góob mbay xam ne fi mu nekk nii ki nar a woor rajab ginnaaw bu mu ñaanee yàlla may ko fekkee ba noppi ci la ko war a tàmm ki war a woor Ramadan ki war a woor weeru koor ci weer yi la koy tàmbalee woor ci lu mu man baraf la ñëw mu defal ci la mu man dana tax bu Ramadan ñëwee
yim doon waajal mu mën koo jariñu ci weeru Ramadan moo tax dañoo xam ne weer mooy weeru ji, rajab mooy weeru ji, weeru baraxlu mooy weeru suuxat, weeru baraxlu weeru koor mooy weeru góob nag mbay ma. ñu jël ci sëriñ boobu ma tudd léegi mu wax ne bu ñuy misaal weeru rajab daal dafa mel ne mooy weeru ngelaw, masalu reex dafa mel ne ngelaw, weeru ngelaw la. weeru baraxlu di weeru niir waaye weeru Ramadan moom di weeru taw. weeru ngelaw mooy weer wi ñu nekk, weer ba ci topp mooy weeru aw niir aw xiin maanaam, weer ba ci topp di weeru taw. beneen boroom xam-xam bu ñuy wax ni ku ñuy wax as-Sirri yu as-Saqti moom nee na weer wépp maanaam at mépp bu ñu ko dee misaal ak garab la at mi garab la, weer yi mooy ay wànqaasam, bis yi mooy car yi nga xam ne mooy bàyyi ko ci bànqaas yi, waxtu yi nekk ci biir bis yi mooy xob yi bàyyi ko ci biir car yi garab yi, nokki yi jaam yi nokki suñ noy yi mooy meññit muy meññite ci garab gi. waaye yooyu yëpp nag bu ñu leen boolee weer wi ñu nekk muy weer rajab mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy séddale ci lay nu koy waxeete ci lay amee xob, ci lay meññee, ci lay jebbiwaat xob yi jebbi muy gën a nuru garab gi mu doon. weeru baraxlu mooy weer wi nga xam ne xob yi ca ba muy xonq nga xam ne daa xonqoon ba muy soog a tàmbali mi ngi tàmbalee wert nag léegi di nuru dëgg jël forme bi mu war a jël. waaye nag buñ ko waree wat weeru Ramadan mooy weeru koor mooy fan yi nga xam ne ci lañu war a lépp man nag buñ ko waree gajji ngi defi laat defi xer bu dee am na meññit ñu dog meññit na ngir jëfandikoo ko ñi koy dog nag mooy ñan ñi koy wat mooy jullit nag ñu koy dog. kon loolu misaal la mu leer moo xam ne leer nañ at mi daal garab la, weer yi mooy bànqaas yi, bis yi mooy car yi, waxtu yi mooy xob yi nekk ci car yi, suñu noyyi ñun jaam yàlla yi mooy meññat ma garab gay meññi. kenn ku nekk sax noyyi noo ko foorale rek na lay meññe, ñii dañuy noyee mu doon dëkk, ñii doon foyteef yu ñu mën a jëfandikoo, ñii doon xobi kese. léegi nag bu ñëwee ba ci weeru rajab nag garab gu ne ci lay mel na war a mel, weeru ci lay tàmbalee jebbi, weeru baraxlu mooy bi nga xam ne xob bi ne jël na forme benn li war a mel bu dee ay doom la mi ngi ñor. waaye weeru koor mooy waxtu yi nga xam ne mat na nag ba ñu war koo déqi buñ ko waree déqi, ñu wat ko buñ ko waree wat. julli yi dëgg-dëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a wat. ku ñu wax ibnu rajab alhanbali rahimahullahu nee na ci téere mi ñu wax lataiful maarif nga xam ne ma ngi koy waxtaan di nettali di firndeel xayriya bi nga xam ne weer yi ñu nekk muy weeru baraxlu am na ko, di wax ne weeru rajab daal mooy caabi weeri yiw yi mooy caabi weeri barke yi, mooy caabi weeri yiw yi mooy caabi weeri barke yi. ba tey mu des ci képp koo xam ne yëg nga ci sa bopp ne li ma jàdd bari na, li ma juum bari na, li ma def ci bàkkaar bari na ba tax na sama téere de war naa tilim rokk ku fi mu ne. te loolu ñun ñëpp dañuy wax ne jot na nag ci kooku, ci man, ci yow, ci ñëpp nag ñu xam ne li tilimoon ci téere bi, li tilimoon ci xol bi, li tilimoon ci yaram bi, waxtu fóot ko jot na, waxtu setal ko jot na, waxtu weexal ñuul ya amat jot na ci koo xam ne sànkoon nga sa dund, koo xam ne yàqoon nga sa temps, koo xam ne moyoon nga. jot na nag sëkk ñu tuub, defaruwaat, fóotuwaat, laxasaywaat ngir gën a dox jëm ci kanam ci weer wi. allahumma barik lana fi rajabin wa sha'bana wa balighna ramadan. kon mbokki jullit yi ni ñuy dundale ramadan nag, li ñuy dundale saxbaan nag bari na ci ay dëkk bu nekk ñu ngi koy dundal. am na ñoo xam ne bu weer wi teroo rek dañuy daal di tàmbalee jàkk joo dem da ngay fekk ñuy nafaraat téere bi ñuy wax saxiixul imaamul Buxaari yi. dëkk yu bari dañ koy def di ko def ba nga xam ne bu ñuy wax kasu rajab mooy guddik fukk ak juróom-ñaar nga guddikee te lañ koy xatmu. dëkk bu nekk wala bari na ci dëkki arab yi léegi nga xam ne bu dikkee